là, de tous les efforts, de tous les efforts, elle accorde sa bénédiction au nom du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, la meilleure raison. Mons Allah, le parfait par l'essence, par ses attributs, par ses noms et par ses actes qui s'est manifesté par la totalité de la perfection Kamal, la source de la présence de la majesté Jalal, et que l'agrément de plus parfait soit sur l'héritier en tout état spirituel, le prédicateur à Dieu, et en son secret, par la parole et par l'action. Lui qui a ouvert les cœurs, qui a éliminé les esprits, lui
lui qui nous inspire à la crainte de Dieu, aussi à consacrer notre temps à la prière sur le prophète et son Dieu. Par la salade Fadhi, qui a ouvert ce qui est clos, et la sainte parole la ilaha illallah qui enlève tout de suite. Dieu nous dit dans le Coran, Antaflaha Matazaka, Mazakara Smala Bihis. Yo, please,
ñepp yalla bi tumbal leen nit ñi jangal leen xamal leen koku nak mané dama né fi ñu ko dugg ci toy na ci geejjo yépp motax jessif la di bayam muy mam alhaji muntaha jass mom moy dugg ko ñi ñepp nañ ko magal li yékk moolana ci bay jess la waye ko am nit la ndax ku fexé la ko dugg ci geej gogu nonu mané toy na ci geejjo comme señ ni bismillah ngi lay duggal bismillah nga nuyo ci sa mbokki talibé ci sa ñepp bismillah بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم الصراط الذي أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق على أصل الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشرق افضل لنا بهذا المحضر والتعطف من عظمة تأتي لنا بالظفر الحمد لله هي وقت رجفة بايناس رجفة بايناس رجفة بايناس da mbolo mu dajé rek amna lu tax ni dajé waye ñun ci mbolo bi tay lan mo ñu dajalé moy bëgg yalla ak yoonent rek mo ñu dajalé tay muy bës bo xamné bës tut yalla ñi magal yalla diko tuddu tay ñi dajé fi di tuddu yalla deug deug ñi ngi sant yalla ci loolu ñi ngi ndokkel daaira ustaan al arifina nga xamné ño def jëf ci rafet yi jital baye darame di ci tek leen nuyo ak ngeermande cheikh baye gom ci bes bi nga xamne mi ngi tok ñi makal cheikh ibrahim bes ndax mënon lañu wo ci lu ne waye wo ñi ci dara lu nañ leen dem ñi makal cheikh ibrahim bes delo ñu keul jaamu yalla bo mu nga xamne bi mu ñewé ci aduna li aduna bi yepp bëggoon muy xam yalla mom rek mo ñu ko defal dafa wax ne yalla magna ma yobuma dakar waye indiwuma dakar ma saqani ilayhi illa li yanalu sa'adata darih yalla magnuma indima dakar ludut wa dakar am texe ñaari keri te li tay ci dool la bok ndax amna ñu dajé ci leneen ñay ci leneen waye ñu tay ñi dajé di magal di tuddu yalla te cheikh ibrahim ne sax dia wax ñe buñ daj mukk di tuddu yalla buñ daj di tuddu yalla mu ne nit bu mu àgg ci benn maqaam ba mu tax mu ñàkk tudd yàlla mu ne ñun suñ ngóor mooy tudd yàlla kon daay man nañu tudd yàlla fu ñu mën di nekk ci àdduna bi nañu tudd yàlla fu ñu mën di nekk ci àdduna bi kon suñ ngóor gannaaw mooy tudd yàlla moo tax bàyyi moom dajale ñu tey ñi tudd yàlla te ngóor cheikh ibrahima ne sépp mooy tudd yàlla moo tax ba mu ne wa qultu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu mi ne nag fa faata minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allahu ahad boobu la ko mbon mi dikkal mbon mi ñi toppee ñi ñu toppee bàyyi ñes yëpp muy waa nigéria waa niger waa kërum waa fu mu nekk liñ ko toppee yow mbon moom mooy mbotam laa ilaha illallah ndax yàlla jox na ko ci dayoo boo xam ne joxu ko kenn ci way njëkk ak way mujj moo tax ñëpp topp nañ ko ci àdduna bi ñëpp lañ ko màggal këram nigéria buñ demoon mauritanie it noonu lay mel buñ demoon gaama noonu lay mel buñ demoon niger noonu lay mel buñ demoon soudan noonu buñ demoon soudan noonu lay mel fu
kun dem rek non lay mel ndax mo dem len asyahu ila kulli biladillah la'alli ara amani fillah huwa kabir mon cheikh ibrahim yass dina dem tourisme ci mbolam rew yalla ndax mo gis na ne sama ngeet ci yalla lu reey la te fep fu dem rek lu reey la fa yobbu lu reey la fa wacce waye ba ñewé lan lay toppé bay moy la ilaha illallah kon do ila nonu lay nuyo tay mbolo mi ñi ngi len ñi ngi dawat bañ tugalan insha allah rabbi assalamu alaykum wa rahmatullah masha allah masha yalla tudal fano ñepp dañ koy ñaanal ñu nek dañuy makki di ñaanal suñu sëriñ bu boy da nga ñu utiliser ci benen ñaanal bu def fan nañ koy def dañ ñaanal suñu sëriñ fan bu du ak wël dia ndax ñu fi gëna bëre rek mané kala nga lay nek ci ñoo kon dañ bu baax sëriñ dañ ñepp ko lay tito ñepp lay namo ñu lay wax nek la tam kon dañuy continuer ci jotaay bi commencé jotaay zikay ñi ngi o cheikh baye cham ñi ngi o serigne bodj ñi ngi o abdul karim ñu ñow ñu commencé zikay kon nak dama bëgg ngeen ñëngal xol yi ngeen jaxlé jotaay bi ba kenn du xam xam woon Amen.
bil fati sanaya Muhammadul Mustafa Muhammadul Mustafa.
sardan ci dina ko roja ni ter ñu akhir abdalle abe sant nanu la la hubu be ci sayni akhir saja magi we sardan ci dina ko roja ni ter ñu akhir abdalle abe sant nanu la la hubu be ci sayni akhir dal na dina dina mode sagbe abdalle rabbe satana la la hubbe sayyida akhira jifaydo mambay sasasli bo ya gaja na jabi kabra abdalle rabbe satana la la hubbe sayyida akhira hatibu nes moy kipikis la shaydi mambay nes mona andal Allah, la ilaha illallah.
lolou ci ay talibé la wara tew cheikh mahamoudou akhib nak bokku na ci wulli yalla yi nga xamné duñu wax rek waye bu nga xolé rek grand salam motax soko gisé da fay def tour ci biir medina pour nit ñi diko gis kon nak ñu tuddu ko am deug yalla ñu koy ñaanal yalla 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 ko fanam kon nak seigne bi bismillah mo ala bi bismillah ga defal taalif ci abiyat mawlana cheikh wahid yassine non ba fajar ak gam mu wax talibum bi mohammed tibir fay nga xamne bay wax ne le aitu haqqan min al ahrar islaqul bok sama ko rew mi ko woyel mohammed mustafa mohammed mustafa bi bay way legi nga xamne serigne bi min ci tag yoonu ci yalla mohammed sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne moy sangam biko journaliste bi laaje nako yow ban jëm nga yem ban saxiya mom nga yem mi ko mohammed rasulullah mom rek la yem mu tagu ko nak muhammadul mustafa awlahu mawlahu kull al ataya wa atnahu wa a'la min muhammad al mustafa moy kun tan min yalla awlahu mengele nako mawlahu borom ci kull al ataya bepp may rek yalla yoonu ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lako jox mbolem may way jekk ak boy muccu lam yonent bi lako jox motax mu sañu wax ne allah mu'ti wa ana alqasim yalla moy joxe way man may sedine kep ko xamne rek am nga ay may bo lim yonent yi la ko dalé ci yonent yalla lu wax ba ci yonent yalla isa ñom ñep sen may ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bu jige motax bu sey ne wa kullu ayyin ata rusul kiram biha fa inna ma tasalat min nuri bihim fa innahum shamsul faqlihum kawakib yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam si len ko jele bay nak ne yonent yu bepp may rek yalla jox na ko waye wa atna djegel na la bopam dana fatadalla djegena ba nga xamne bay na dem na ba nga xamne djegel mën ta wessu djegel dem na ba nek di mom wa ala ta kawel bay di tak yonent yi di dem di tak diko tak ba ci yag dem di wax yonent yi ne muhammad umdati muhammad wazari ana tufayli wa bni musamma min muhammad moy sama weru way sama umda sama weru way may weru way la xamne kenn mo meuna daal mo cheikh ibrahim yes muhammad la way moy sama moy sama ministre min man askhalem la sama dom yeb yonent bi la len tudde lepp bepp dom bi cheikh ibrahim rek yonent bi la len tudde motax mo wax yonent bi nako wa asma'u a'lamu ashqasi iddati wa ma'ma tarani fa rasul tamiri e bo gisse samay dom sen mandara kay samay turi dom samay jëmi dom lolou moy turi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam damal muhammadul hadi muhammadul makki muhammadul hadi muhammadul aqib demet bam jeex ñep yalla tuddi la len tuddé mina way nak man sa yow la sen de ñom ñaar sulaqat ibn malik ko xamone mbedd la mu dem nak ci xamna ay waxtu wi suñ doxé mbedd sangam suma ne fa ko jey dana la gis mu ko jëru tuddé jël jaasa da ko ray ñono tu mina suuf lek ak sulaqa ta ñaare ñu mu jéggal yoonu tu baal ko ñaare ñu ba ñettal yoon bi ñu ngoko bayyi ñono tu mina ko sulaqa ta xana xamone bis dana ñew neppal faas bi nek ci sama bi waay ke lolu xewna ci al khilafa sayyidna umar dem na ba jël neppal faas bi te ko ci kaw sulaqa ta ibn malik waay lu utek ku la bëgg ray ngene ko dina la fal bu ko kay yu ali bila sababin kawel nit bu amul ben sabab yunus bi yaqfu bila ghadabin fay jegalé to ad ak naf kaw ak bim démé taif ci outil nimbal ñu bolé ko ay xalé ki xéer ak dof ay xat diko toog diko daxé ba malaka yi ñew ne ko ya rasulullah di dégg rek kenn ku nekk diko mëno amé doji ki ne ko so bëgge ma taw su ñoom ki ne ko so bëgge ma ëgëti su su mu ne dé len allahumma ajil khawma fa innahu la ya'lamun yalla jegalé ñi ndax kat dañu xamut ko kay jegalé na ñaanal len layal len ko kay yaqfu bila ghadabin yu'li bila sababin dagal yaqfu bila yu'ti bila ajabin da fay joxe to yew ab yew fa ñew na ci yunus sallallahu alaihi wasallam diko xass yunus ne ko mayal te may jele mu gën ko jola ko ko gën xass mu may ko bobam kay may joomu te may ko mu ne jissu ci ko suuf ci ko gën tabe yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kay da fay may to yew ne no jikko yoy nak ci da fay kawel ko tudit parce que daf koy yuhli
di bafar dafa am xaliss mo tax ma fonku ko koku yow do yoonu bi sallallahu alayhi wasallam soba yaangi def yu xuli bi sababe kon nak nagn lay jikko yoonu yoonu bok na ci jangat ni wax jangat ci deugere qasida maulana shaykh waymnas bobu non kon legi ñi ngi duggal yeneen goop bo xamna dañuy ñew tamit tuddu yalla jaxase waat yeb ba tuuyé kéro yeb fa kenn rek dess bi yalla ñi ngi duggal baye jam ak cheikh mustafa ñan cheikh mustafa ba cheikh babakar mbaw bismillah marsal way أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
يم الكليم صار يبوس منه تكليمه وكل الجزيرة Oh.
في سبيل الله أي نجاة.
حنانيه